mbokku Sénégal Mbàkke borom baax dikk na ngir jàppalante ak yéen ci jafe-jafe yi ngeen amee jëm ci wàllu jafe-jafe àdduna ak surtout wàllu ñaan moom sëriñ bi Mbàkke borom baax dina yëngatu ci wàllu seetu ramlu moo ma ci doy ngir jafe-jafe yi ngeen am ak li nekk seen kanam ngir ngeen mën ko fànk ñu ne ndax foofu la yam ñu ne déedéet moom Mbàkke borom baax mii dina yëngatu ci wàllu listixaar à distance nga xam ne du jarati ngay déplacé wu di ñëw jokkool ak moom rek mu defaral la ko ci anam gu mu gën a yéwénee. Bismillahirrahmanirrahim wa inni a'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokkee ak jaajëfal mboole mbokk yi ni bàyyi xel ak fu mën a ne. mbokk yi tey dañoo fas yéene dikk ak yéen ci benn secret boo xam ne secret noob la. secret boole la secret jubóole la di secret boo xam ne bu ama am solo la waaye nag bu ko kenn def nag ci lu dul aajo képp koo xam ne da nga koy def na nekk jabar ak jëkkër wala mu nekk koo xam ne da ngaa nekk ak moom te ngeen am projet de mariage ñaan suñu boroom gën a dëgëral diggante bi lu dul lii nag boo ko defee am na ay conséquences yoo xam ne mën na la ci fekk. ndax naa bala ñuy gën a yaatu rek dañ lay wax yow mi gan ci page bi boo abonné gu nga abonné te partage vidéo bi mu gën a yaatu yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu listixaar dañuy def listixaar à distance mën nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi incha allah kon mbokk yi secret bi mooy ulaayika ala hudan min rabbihim wa ulaayika humul muflihun am na ñeenti miim yi ci nekk ulaayika ala hudan min rabbihim wa ulaayika humul muflihun bokk bindee nii nga ubbi miim bi fexe ba xadat seen ñaari tur ak seen ñaari tur waajur yu jigéen nga xadat ko nga def ko ci boo noppee mbokk yi da ngay wut meew moo xam ne day way nga def ko ci biteel jël téere bi def ko fexe ba dem ci béréb boo xam ne dafa baaxoo mbokku Sénégal Mbàkke borom baax dikk na ngir jàppalante ak yéen ci jafe-jafe yi ngeen amee jëm ci wàllu jafe-jafe àdduna ak surtout wàllu ñaan moom sëriñ bi Mbàkke borom baax dina yëngatu ci wàllu seetu ramlu moo ma ci doy ngir jafe-jafe yi ngeen am ak li nekk seen kanam ngir ngeen mën ko fànk ñu ne ndax foofu la yam ñu ne déedéet moom Mbàkke borom baax mii dina yëngatu ci wàllu listixaar à distance nga xam ne du jarati ngay déplacé wu di ñëw jokkool ak moom rek mu defaral la ko ci anam gu mu gën a yéwénee ci lu jëm ci wàllu ndomba moom sëriñ bi di ciy yëngatu moom Mbàkke borom baax ndomb yu am solo la leen di jox yu yéeme lool nga xam ne ku ko takk ku ne doo faatu mukk si ndox mbokk yi loolu lu am solo la jaaro bayra yi nag ak ubbeeku moo ma ci doy moom Mbàkke borom baax dina la ci dimbali ndax loolee rek la mëne lu jëm ci wàllu jaaro bayre nga xam ne ci jonn yàlla tey jilee dañu ko yittewoo ak ubbeeku ku ne bëgg ngaa ubbeeku ci sa bërëbu liggéeyukaay ak àdduna ba wër sa ganasi la sëy li muy tas bëri ne te kër yi yëngu loola ci lu jëm ci wàllu boole jëkkër ak jabar wàllu nopp sëriñ bi moo ma ci doy moom Mbàkke borom baax dina la ci dimbale ci anam gu mu gën a amee solo wàllu tukki nag moo ma ci doy yéen ñu bëgg wàllu këyit te mu jafe yéen ñu nekk biti réew te am këyit jafe leen itam Mbàkke borom baax mii moo ma ci doy gaaw leen gaaw jokkoog moom adresse am benn rek la mi ngi ca Touba Mbàkke woo leen ko ci 77 684 28 28 wala ci 77 668 28 28 bu dee ci wàllu Gambia gaaw leen gaaw jokkoo ak moom ci plus 220 238 16 26 ak Mbàkke borom baax mi seen coono jeex na.